nuyu nañ leen di leen jaajëfal leen wax ngeen abonné suñu chaîne pour benn vidéo bañ leen raw ki nga xamante ni nag mooy Adamo mi ngi def sorti nag di indi leeral ci problème bu am diggante ki nga xamante ni mooy Rox ak Adji Mass ak ñi nga xamante ni tudd nañ leen si ñu bàyyi leen ngeen seetaan vidéo bi. jojo façon lay tegal ndaye man xawma jojo façon man jojo golo sa laa ka teg jojo façon xanaa ku bees la xawma jojo façon su ma coupé live bi nag sama exercice mooy tapé jojo façon xam kan mooy jojo façon ma ñëw wax ak moom dénk ko ñaari kàddu jojo façon prépare-toi yaa jël Adji Mass gàdd ko noonu muy xas yeneen jaaykatu diw yi maa ngi ñëw jojo façon prépare-toi j'arrive ma ne ko j'arrive léegi ma ne ko awsa nga Dubaay di defar taadi ara ma xool ko mini bama man kay taadi ngay defar laa doon gis rek ak ween yi doo ko gis de tollu pare na wala yow waa awus xotti yi ngay defar wala ween yi kese looy laal non loolu surprise lay nekk ci ñëpp ah surprise dama xamal ne daal dinaa gën a jongoma tubaari kàlla ni nga amee woon sama faiblesse di nga ko gën a amaat xam nga yow man ngay topp man nga nopp tubaari mais taadi mënoo koo bàyyi noonu rek ñu bañ na cee ñooxal ay sàmbariyeen non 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 après oui yaa ngi hôpital ay assardement bi muy def ci maam bari na te maam faalewu ko mu génn république ba mu république Adji Mass war koo tontu mu dem jël Jessica xam ne jotee naag Rox jël naaru xam ne jotee naag Rox mu toog ci laayi fam naan maa ngi nuyu Jessica sama xarit boobu ak naaru maa ngi nuyu naaru Rox sa tax mu koy wax de mais Jessica tey laa dégganteeg moom téléphone léegi ci suba avant may def vidéo bii ci boos mu ne ma gis naa ñu may dudd ci ay vidéo ak ay détails xaw ma Adji Mass duma wax ak moom yoruma numérom naaru xamul Adji Mass du wax ak moom yorul numéro mais naaru nee na ma Adji Mass am na ci kum dem di laajte sama numéro pour ma jox ko Jessica ne ko déedéet bu ko jox dugguñu ci ay détails da di liggéey nan coow seen coow te génne ñu ci ñun ñu ngi ci liggéey nekk ci yoon Adji amal jom Adji amal jom Adji amal jom yaa may dégg waaw man tubaari kàlla macha allah man dama am taat naturellement man jongoma defaral sa écoute bii yow xanaa salle de opération nga ne yaa may dégg laajuma la yaa ngi may dégg waaw ba teggil sa loxo bi ma ne man tubaari kàlla jongoma kàddu ngéwël laa man yaa ngi may dégg léegi sa loxo bi ngay teg ci Aana Njaay bi dindi ko nga wax normal dama lay nokk de yaa ngi may dégg léegi waaw ma ne man jongoma kàddu ngéwël laa tubaari kàlla macha allah man ku ma laajte rek nga arawloo seen waa kër man sama wërëñ xajul ci kenn tubaari kàlla yore samay millions yu may yàq rek ñëw ci alan la meilleure chirurgienne tubaari kàlla macha allah de Tunisie ndax man sidaawuma ndax man dañ may defara sama analyse yëpp ba mu nekk benn tubaari kàlla macha allah ma ñëw rek def lu ma saf yore samay millions yu may yàq rek di laan nopp ma ne ma loo bëgg cadeau décembre ma ne ko dama bëgg dem ci alaan mu compter millions yi ba mu mat jox ma dem la yéen lii mbaa jàmm la wa Adji Mass mi wér na yow Maam Njaay Savon dina la gënu demin Maam Njaay Savon dina la gënu demin nit ki bu la bàyyee bàyyi ko bul toog du ko gaaru waale bul wax ci moom joxoo ko mu lekk joxu la nga lekk dem nga mu dem bu demee ni day mel ne bàyyi bi mu la bàyyi dalaa metti nit ki bu la bàyyee da ngay am jom am fulla yow nit ki ne la bàyyi naa la bama nga topp ci moom di gaaru waale di wax bu yàggee da ngay ñàkk fayda bana la mais ba ko nekkal say affaire bopp talu la mi ngi liggéey bàyyi ko ginnaaw jojo golo liggéey la jojo golo nangam kenn waxu jojo kenn tudd fi jojo sa yëfu saytaane yi nga war a bàyyi di wax jojo di gaaru waale ñeneen di aj jojo sax bëggul loolu
Jojo de boo dugalanteeg Adji Mass nii di dem ak a génn ba ma gis ko Jojo ci yow laa jëm si directement loolu moom bu yeboo nga xam ko billaahi ci yow laa jëm si directement ak beneen jaaykatu diw bu ko fi def Adama pare na mi ngi say tànk te man ku ma nekk say tànk doo am jàmm xam ngeen sama jikko ku ma nekk say tànk doo am jàmm say mbokk dinañ woote say am di jàmm dinañ woote àdduna bi dinañ woote ndax man bu ma wootee Sénégal yëpp may woo salaamaaleykum maaleykum salaam Jojo laa war a affiché tey àdduna bépp ay génn salaamaaleykum maaleykum salaam jaaykatu diw bi laa bëgg a affiché tey ñëpp lay seetaan di la reetaan ci commentaire yi bu leen dugalanteeg Adji Mass bu leen dugalanteeg moom